bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon leen a indil émission bu bees boo xam ne ñu ngi ciy waxtaane sëriñ bi. ñu ngi koy tudde nag yittewoo màggal gi. mu doon émission boo xam ne dañ koy def ba fi ak màggal incha allah mu jëm ci waxtaane jaar-jaari sëriñ bi. ñu tàmbalee ko nag ci téere bu am solo boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mahmoud Niang moo ko def tudde ko jaar-jaari borom Tuuba. kon xam naa dañ koy tàmbalee rek ci fi muy waxee kan moo di xaadimu rasul. bismillahi rahmaani rahim. mu ne kan moo di xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam. moo di ak Cheikh Ahmadou Bamba moom Sëriñ Momar Anta Sali ak soxna Maam Jaara Buso. mi ngi feeñ ci atum 1270 ci gàddaay gi tolloog 1852 wala 1853 ci gane àdduna ak Seydina Isa ci Mbàkke Bawal nag la feeñ. ba mu feeñee rek nag la tàmbulee wuute ak nit ñi ci lépp, teel a wattu alquran lool, géeju ci xam-xami diine yépp, maandu lool, sawar lool, amug yëg lool, bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lool, dëkke jàng alquran, dëkke julli, dëkke tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di taalifi téere, di digle lu baax, di tere lu bon, di xettali mindeef yi, di leen yërëm, di tarbiya taalibe yi, di leen xamal yàlla te xam yàlla lool, ragal ko lool, wéetal ko lool, bàyyeeku mbiram mépp, dëddu àdduna lool, bañ tubaab lool, woyofal alal lool, bëgg alquran lool, mën a muñ lool, amu fit lool, gore lool te neewi nelaw lool, mësul amub lal sax, lub lal baax tere alquran yi la ciy teg, jal ko ci ba mu fees dell, di ci sotti laj ko lañ wala libbi di ko sotti tanaan yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. yow téere bi yàlla bi yaa di sama xarit, yaa di sama soppe, di sama wettal tey sama docteur. yoon wu jëm ci yàlla wu ne nag sëriñ bi soobu na ko. jëfe ne wirdu xaadir, jëfe ne wirdu sazeli, jëfe ne wirdu tijaan, jëfe ne lépp lu mu yaakaar ne bu ko jëfee rek dina tax mu jege yàlla ba yàlla xëccal ko boppam nag. moo tax mu wax ni dallani yallahu ala muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi. mu jigeel ko boppam, jox ko wirdu boppam ku ñuy wax almaquud minallahi bi waasirati rasulihi alayhi salaatu wasalaam. mu soog a bàyyi yooyu yépp di jëfe wii digalit ko ko yaakaar mu di ko jëfe diirub dundam bépp. wirdu murid wii nag borom Tuuba jot na ci weeru koor ci atum 1321 ca gànnaar ci gàddu gu ñuy wax Sarsara. yonante bi moo ko jox jëxërën te dikkewu ko ci gént bal yaxzatan la manaama. maanaam sëriñ bi du caagi ni ci gént la ko yonante bi joxe wala ci gént rek la ko gis, waaye da koo gis jëxërën yonante bi daal di koy jox wirdu woowu. sarti wirdu bi nag bu sëriñ bi jox wirdu yii mooy sarti yi nga xam ni war nga cee góorgóoru sa kemtu lay kattan. képp koo xam ne sëriñ bi jox na la wirdu bi rek digal na la lii, te loolu mooy durus alquran bis bu ne, saxal julli ci mbooloo, xam lu say faratay jëmm, lu mel ne li nga war a fas ci sa diggante ak sa borom, lu mel ne atteb laab ak bu julli ak woor ak bu asaka ak bu xaj màkk ak yu mel noonu. soxowtu bàkkaar yépp di ànd ak nit ñu baax ñi, bàyyi ñi nga xam ne danoo nekk ci ab safaan, wàkkiirlu ci yàlla, wéeru ci tey jëfe wirdu wi suba ak ngoon. kon numéro bu njëkk bi foofu lañ koy yemale ba suba ak jàmm ñu ñëw ci ñelaw sëriñ bi incha allah.